السلام عليكم سوني مبوكي دي ني سيتان دي ن خما رك ني ييغي سوفر سين تيليفزيون جاسبار 24 تاي ناك ني ام بن انفيتي بو خامني ياكارنا ني جارو سان جوكاي بريزانتي انداخ نييب كو خام تي ريومي مو ام تخاواي و خامني تخاواي و ام سولو لا نيوون في تاي damay wax ni ñew rek en tant que tay lutteur en tant que mbeur mais dafa ñew en tant que ambassadeur tay ñew set ci ay mbokk sénégalais am wax yu xamne yu am solo wax na len ko surtout rawat na ci jamono jo xamne jamono ju metti la muy rek li xamne moy immigration kon nak Yahya Diop ñu ngi lay nuyu ma ngi lay defay Yahya tay di la gërëm rek ci turu diaspora 24 ndax tam ba nga ñëwé xatna lool mais téwul fexé nañu rek ba mëna waxtaan ak yow mu nekkul am solo moy woné sa simplicité moy woné sa bëgg sa réew bëgg sa askan bëgg say mbokk mu nekk lu am solo kon Yahya première question rek mo di rek ma bay la nga nuyu suñu mbokku téléspectateur de diaspora 24 waaw xana di leen nuyu di kontaan surtout ci dajé bi ñi fi ne ak ñi fi neewul ma nga ndaw di leen wax rek ni wax deug lu ngeen contane rek ñun contane nañu lu ko raw xana di deglu na question yi waaw question yi tay lepp ci walu immigration rek comme niñ ko xamé rek émission ba nga tuddu réalité en face sénégalais de l'extérieur Yahya tay lan mo do indi tay fi ci Espagne rawat na roquetas sa mission lan la voilà en fait man dama fi ñew en tant que invité mais en tant que sénégalais itam parce que suma ñew fi mu ngi joggé ci association des CRR mais xam nga sénégal rombu na fofu mebet bi ci ñom la joggé mais bu mu fi ñewé tay sénégalais pa fi ñewol ñop nak amul xéet amul dara Yahya lolu nek lu am solo tay Yahya suma lay poser question bien que tu n'es pas un immigré mais yow dem nga gisse immigration yow wa immigration xam nga dañ ci waxat rek li tax mané la ñewuma fi en tant que serreur rek ndax tam amna luñ fi wara wax bu ñu amé occasion bi non seulement rek way dañ ci def immigré ben dafa metti baye Sénégal nga ñeu fi ni té ku doful xam nga né fi d'accord xéna yaakar mo ñu fi indi mo indi immigré fi ni mais tam ci biir lolu il faut ñu gëna andat ak suñu sababu wax tam té fo nga gis ci risque yu bare bare té dafa am lu am solo ci nit moy jikko bu ñu né crise mondiale nga tiit ba janaxé ba duggu ci lo warul duggu dootu ñu wax né immigré rek mais dafay compliqué dafay compliqué ba taxna ak lu muñ té xew rek il faut ñu xawa dalat and ak suñu sago ñew bi ñak ñew bi fexé ba tagu ci yoon mo ci ëpp solo immigration baxna trop mais bum ñu jëlé ci li ñu néwon parce que ñu dafa am lu dess ñun jana deg ben mag mu naan mbedd ma ngi fi kon mbedd mi mu na yeksi ba fi ni li ñu la yare sa kër def ko ci yow bu dem ci all bi wala bëgg dem ci all bi tax nga dindiko li dal la mëna wax gum ci immigration waaw ba léegi rek ñu ngi ci cadre immigration mais Yahya tay surtout rawat na jamono yi rek démb rek maa ngi dégg ay xabaar yoo xam ne yu doy war mais ba léegi xale yi bàyyeeguñu di ñëw ci gaal gi tay yow mi yàgg ñëw Europe un peu partout mais tay ñooñu tay nekk Sénégal di tay la seen bakkan je dirais ñii di jaar Maroc di fa tay la seen i bakkan mais ndax Europe jaar na ko fu mu toll nii xam nga do gis ni di def dara nga ne ko bàyyi li nga def jaru ko mais y a une façon de parler quand même ñu waxtaan parce que àdduna bi léegi fépp métti li am Sénégal moo am fii fii am nañu dul lekk li am fii moo am Sénégal ba tax na wax dëgg jaar ci gaal yi di dem c'est trop risqué àdduna jarul bakkan il faut ñu xolaat parce que nak bu ñu waxé fofu da fay am ñu mu laal
parce que ñun dañu may dirigeant du deug muy état il faut ñu gëna gorgol lu ñom parce que dinañ leen wax ni xeyna fi ngeen di jaar baaxul mais tam nit bu démé ba amatul ben espoir moy fiñ commencé ci waxtaan dama ko juñjon rek mën na pousser nit ki mu dem di def ay konori fogg ni parce que dañu fogg ne bu ñëw fi tedd té demul nonu lolu amul mën nga fi ñew nga am comme mën nga baña am té légui aduna bi dafa gëna metti europe bu ñëkk ba ak bu légui bokku bo yagé tukki xam nga ñu ben mais ki nekk fele musu tukki mën loko wax lolu bokku dug ci bopam xam nga li gëna gaaw bu lolu dirigeant yi gor gorlu fexé ba ndaw ñi wax dëgg am lañu japp tuti parce que bo amul lo def amul lo ben espoir ki la lay duggal baax na nak ñu fatali leen xamal leen ne li wax deug jaruko parce que nak nga tok en tant que sénégalais nga gis ay mbokk di dess ndox mi di dé neexul neexul di tout neexul kon nak neexul mu nek kaddu yo xamni suñu champion di Yahya Diop yekini wax nako mu nek lu am solo parce que tam limuy wax daf ko xam ndax yag na ñew Europe c'est pas la première fois xamna lu nek o ba legui ba Yahya ñi gis ni ba nga ñewé gis nañu taxaway bu am solo mobilisation sénégalais ñal ñi sax gëmu ñu wone Yahya Diop day ñew tay demb nañ la téro demb ba ngay dugg ci stade ba ndaysan nga gis tous les sénégalais mag ak ndaw xalé ñepp tuba mais ñepp contane mais yow lolu lu mëna def Yahya voilà akay bu rafet lool liñ ci mëna wax bari atam man bima yegg ci xeyna sax da nga teb waxtaan bi tuti tuba bi ñoo jëk jouer def seeni adak yoyu wax deug mu suri ci man lool jola yi ñew xam nga nak jola ak seeneel ben la jola seeneel tuulor neexu ñu séparer tam ñun dañuy faral di def bo démé fenn xol li muy doxé rek dang ci jàng lu bari Yahya tégal sa baram fofu ñu xol élément bi kon nak ñu xol élément bi xamni moy ba Yahya dugg sé nañ ko sétane tam ba tuba bi ak jola ya ñëwé nañ ko sétane kon on y va les gars Thank you.
ñoko sétanano mais yahya lolou lu lay def yow ay tubab yow ngir jëm yahya jo ndax degg nañu jëlora ji xamni def nako ñepp ñew fecc fa sen fecc ciossal ñew and ak yow sargal la mais yahya qu'est ce que ça te fait en tant que sénégalais et en tant que africain man dina ma def mais dama ci am jangat xam nga tubab bokku ñu ak ñun parce que nak li tax tubab espagnol yu dëkk ñëmé la bayeu sa manifestation ñu gën la ko bëgg ñëw di jouer parce que dañu gis image bu positif ci yow muy ñaax man bok ci suma jangat parce que ku nekk ak ni ngay gisé ñëwé fecca ñëw nuyu mo dëgg mu marqué ma trop ma am rek pour wax sénégalais yi nga xamné ñoo defi defi dund lepp luñ doon def ci lu baax ñu yox xolaat bu baax da fay ñew ba ci liñ doon waxtaan sank ñu xolaat parce que bul nangu nit ki respecté la tay suba mu xeb la baaxul Yeah.
ñaago bolo lolu mo taxone ma ñew fi fekk nañu bolo buñu gisul won lolu duñ ko wax ga mais amna lo xamni duñu gënal ñepp ñew xéet xamna ni nima ko waxe sank rek liñu gis dina tax buñ foore ñew ñu ñew fi ci benen façon pour gëna jëmul lolu parce que xamuñu won dañu wo rek ñu ñew mais buñ ñewé gis ñun liñu bëggoon da fay tax nak benen yoon bu ñu ñew ñu fexé ba gëna jëmul lolu la jangat bobu la ci def mu nek lu am solo moy positivité moy taxawayu derbu ñul rawatina sénégalais fi ci biir europe yaxya bañu joggé fofu gis nañu tam bép association bu xamni tay yaangi ci dëkk bi ak lu ko wër def nañu sen délégation tudé ko fédération ñew set ci la am ay cadeau yu xamni échanger ngeen ko bala mara jox cadeau gi rek duñu def lu xol élément bobu déllu ci wat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم غناو بو نيو سانت يالا جولي سي يننتي بي دي نويو مبولو مي في توك ييب دي جيتال سي نويو بي سونو غان نيغا خامني ньоญو فيك سي في موي شامبيون يحيى جوب يكيني اك ميناجيم مي مو اندال تي يالا ديف ني نييو في اي سي بير لولو نون وا فيدراسيون بي فيدراسيون دي اسوسياسيون سينيغاليز بي نيك في سي الميريا ñuy ay association yo xamne dañu nek ci biir province bi ñu bolé suñu bop nek ben yalla def gan gu melni nak suñu fekkise motax tay ñu ñew fi ngir tog ak mom waxtaan ak mom dalal ko ci dëkk bi tay vraiment di rafetlu lool ñoom fi ndax ñew bi dafa am solo ci sénégalais yi nga xamne ño fi nek ci walu yu bari ci walu culture ci walu mbokk ci walu sénégalais donc ñew bi fi depuis demo ba tay buñu gisé animation bi am ci dëkk bi lolu vraiment sénégalais yépp ñoko rafetlu fédération bi nak bureau bi tay mo tew ngir waxtaan ak mom ngir dalal ko ci dëkk bi man mi nga xamné ma ngi tuddu Mamadou Abou Diallo man la yalla def may président fédération bi ak bureau bi nga xamné mom lañu andal ki nga xamné mo ci top moy André Mendy mom moy vice président fédération bi ak xone jité nga xamné mom adjoint secrétaire général la ak Modou Cisse mi nga xamné aussi adjoint trésorier la ak Pape Cissokho mi tok nga xamné mom moy trésorier général donc délégation bobu nak ci tour fédération bi la ñëw fi tay ngir tok waxtaan ak gan yi ci bir lolu amna ñeneen ño xamné téwuñu fi wayé ñoy and ak ñun ci ñëw bi ñu ñëw fi ngir tok waxtaan ko mbokk yi té vraiment di fédal yi encore une fois di wax ni ñewu yekini ak ñamu andal rafetlu nañ ko trop te di ñaan yalla yalla saxal ko ané bu nek mu mën di fi ñew ndax ñew bi fi dafa am lu bari lu mu def ci sénégalais donc nak lolo waral tay ñew pour waxtaan ak ñom di len dalal jamm ci dëkk bi di len wax ni dëkk bi seen dëkk la di len wax ni aussi ñi ngeen fi fekk ci seeni mbokk lañu seeni famille lañu ay sénégalais yi nga xamni yalla dafa def ñu nek bitim rew waye seen xel ak seen xalaat yeb ngi sénégal suñu gisé nak champion bu melni ak ñamu andal ñu ñew tay fekk suñu fi nga xamné dañu xawa sori lool ci biir dëkk bi waye dérangement yak déplacement yi def nañ ko ñew ba fi donc ñun mënuñu loolu diko gëreum diko sante ci taxawayam ak ci ñew bi nga xamné ñoo nako fi jërë ngeen jëf jërë jëf ma ngi len di nuyu ci seen tour ak seen sante ñi fi tew ak ñi fi tewul comme ni ko président waxe legi danu ma invité en tant que mbeur wala bok porteur de voix association serré ri fi ne ak fédération bi yépp moy association sénégalaise dina fi yépp ci sen gox bi lé ma contane ci lol ndax tam xeyna tay lako yalla dogal way yagoon nako bëgg li tax ma yagoon ko bëgg li ci ëpp solo rek moy fi neexul fenn neexul sax waye bayyi sa dëkk ñew ci fu melni dafa metti te dina jaadu
bu ne defé risque yoy yeb ngir mbax dina bax des fois mo gis ku koy ñaax ko gor gor lul del defé ni bayil li mo gënon tax wax deug suñu ñew mbekté biñ ci am mënuñu ko wax ta waxuma la sax mbokk gi mais ñun dañu rombu affaireu ki la bokal wala kele ñun nation lañu représenter pour gis sénégalais fi ne yeb ku ne ñu wax la li ne ci ñun parce que bari nañu fi ne wax deug buñ sañon suba suba ñu fanani sénégal fi yag amuñu kay malgré ñu liggéey ndax famille parce que sori sa famille neexul motax liñ mëna def rek moy ñaaxaat leen won leen ni fi dara indi wuñu fi ñun ñep dool mbax wut yobbu des fois nga gis ne amna ño xamni xaw nañu fatte loolu tuti wala mu metti bañu xaddi commencé duggu ci yu ken xamul té waxuma la sax affaireu yalla mais aduna ci bopam mo waxul loolu bu metté ci nga ne mais après dafa yomb motax li ma meuna wax rek moy contane na te demba lima gis daf ma gëna encourager bama yaakar ni xeyna yenen at ñun suñu taxaway sax dina wessu ni parce que demba xamé wuñu won ki moy ki wala kale tuba suñu xéti parce que sénégal xéti bari fa né ñepp jaxaso ba xaméwuñu kenn kon lolu wax deug lu bax la lu bax la ke ñun ci lolu lañuy dox bu affaireu mbokk weso diina lañu am te ñun suñu diina daf ñu neñu bolo ke di tay dimanche la du ñep ño bok ci organisation bi ñak bok gi moy comité la comité bi rek mënon ñu fi ne mais ñi nga xamne bokku ci comité bi dañ ñew tok wax deug ci suu ba legi kon contane na dal la meuna wax xana di xaraat bala yefey jeex benen occasion presenté wu pour ñu gëna mëna yaatal waxtaan bi waaw bon du doon sali du doon dara waye jigeen ñi tam ma beral len loxo tuti rek na len depuis dem batay han dañu sol ay affaire fi ni ba sigi sax day xawata togg yeek yoyu kon ñoomit amuñu morom jeureujeuf Thank you.
mbokk yi ñoko sétanando Yahya ban jangat nga ci am yow wa moy li ma doon wax légui rek moy ñew parce que le fait association yeup ñu tuddé ko fédération ñew xena ñew bi neex leen lool wala ni programme bi démé parce que ñaar yoy mo ci né xena ñu dañuy ñew rek pour mortali mais programme bi yag na am bo association yeup ñewé wone sen contenté sen mbekté ñu wax fi lu bare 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 am lo xamné wax nañu mako té sasta parce que li ñuma xamal moy bëgg nañ ñoom wax dëgg Sénégal sen bat ak sen taxaw ñi fa nek gën len xam gën ko xam té du ñak occasion bi ñew ñu wax ko ba ñep dégg ko parce que ñom am nañu ay idée am na li ñu bëgg def parce que développement ci réew ñep ci japp bo ma comprendre bu baax kay le développement ci mentalité lay commencer mentalité moy développer ñu door xol la né té gis na ko ci ñew man da fay bax lolu ñun ñu yeggé ko fiñ ko wara yeggé parce que ñun wax rek la jam ba ñepp dégg lu dëkk contane bu wax parce que mënon na lañ ci baña fekk dañuy wone rek ni Sénégal ñu ben lañu motax ñom ñu joggé fañ joggé ñew parce que mënon lañ xaar ba lamb ja rek wala programme ba ñu dajé fa xeb nañu lolu ñew ñu waxtaan ba paré kon fuma commencé rek ñun daal liñ doon sentu mom lañ gis liñ doon sentu mom lañu gis mu nekul am solo comme ni makoy waxé rek Yahya tay casquette bi nga sol tay moi je dirais moro sax ambassadeur wala leneen ak leneen wala ministre non ministre souvent mu ne fi ñew sax mais yu melni du am mais tay à travers cet espoir bu xamni tay yakar na ni ken dotul kan mo yaya kan mo Yahya Diop tay tu as prouvé tu as fait tout ce que tu devrais faire tay nga ñew ba am benen casquette tay ndax tay xam nga mënon nañu ñew wax ci lamb ñom ñi ñew di la ciuk ci lamb mais dégo kenn yëkëti batu lamb batu développement lañu wax batu intégration au niveau du Sénégal parce que ñu bari yag nañ fi batu taxaway bi xamna Yahya war na ko yeggé autorité sénégalaise yi lolu tay lu mu lay def tay benen casquette bobu ñu la sonal waaw lima rek xam nga sportif wala artiste ci li ñuy wax nit ku siiw image daf ci am solo bu fekke ni lamb la man ci lima yëngu yaa ni léegi kenn waxu feexu lamb te muy dëgg itam kon am na yëki ni mais am na Yahya itam tey ci cadre Yahya dañuy wax mooy nit ki li ngay yëngu war nga fexe ba parce que dafay jeex léegi lamb mu des nit ki ci boppam nit ñi gis ci image boo xam ne ci occasion yu mel ni dañ koy mun a bolé ak lolu manam ki day nitém li may def war na ko mëna jël bolé ko ak mom du deug motax dama koy wax diko xélal ñi nga xamné xeyna ñoo jitu ci métier bi li may def dal war na fexé ba am ci image bo xamné ku ne daf koy soxla parce que bo bëré dal légui jeexna mais image bi tax ñuy wax nit ki mom mo fay dess man nak bu may wax ci lolu damay remercier ñima andal ben ci cheikh ndaw bi ma andal ak staff bi yeb dafa yaatu parce que ñoom ñoy def bo bëggé nit nga rek lélé nga bëgg wacc yoon bi ñu la yéggal fi ñom connu da nga am staff yu lay conseiller nan la bayyi li del defé na lén nga nang ko déglu itam way waral bu ngeen togué comme ni nga waxé dootuñu wax liñ la xamé yow métier bobu dañu indi liñu soxla ci nit si nit ku siiw ki kat li doy na ma ci mom li baxna li nangam ak nangam ñu ne ñun liñu bëgg def nañ ko associer ak li motax nit bu ñé siiw nga rek na nga gorgorlu bu baax ba am image bo xamné nit dana ko soxla la
image bo xamni nit dina ko soxla ëlëk mu nek lu am solo mais yahya gisso tay tay ji moy gouvernement sénégal war lay utiliser ñu melni yeen tay ñi nek ay changer de mission dem di wax ak immigré yi ndax nit ñi déggal na yeen té lolu li imagé ñu woné cédé na ci biir am benen taxaway bo xamni tay par exemple le ministre qui est chargé des sénégal de l'extérieur di dem benn mission fenn and ak yahya diop mais tay cette image que j'ai vu aujourd'hui que les sénégalais croient en toi ñeu joy tu le seni problème mais tay yakarna ni tay autorité mu neñu profiter ci lolu tu vois pour dougalen sen staff mu nek lu am solo mais lolu yakaro war nañ ko mëna def waaw lu wara mëna nek la mais xam nga toujours da fay am problème bo xamni il faut que ñu régler ko xam nga politique bonul mais façon ba ci politiciens yi di démé motax ñu bare duñu sawar ci yoyu ku melni man am nga tay comme niñ ko waxé ben ministre di ñew pour wax wala gisé ak sénégalais nek à l'extérieur mais mom rek ministre kenn xamuko señ bi du deug xeyna dajé xol nit ko xamné siwna nit ñi mën nañ ko deglu andak mom da fay bax trop mais wax deug ñun suñu dirigeant yi dañu politique ba mopp ba des fois dañ lay ragal sax kay ñu and dañu ragal duñ ko deglu wala duñ ko xol té lolu franchement ni mu la jaxalé ñu bari parce que ñi doon yëngu ci sport sénégal dañu bari té néwna luñu leen di gis ci yenn poste yi man xëccuumako wax dëgg soxlawumako say tam mais da fay baax comme niñ ko waxe parce nak message da ngay xol fi mu wara jaar ba yegg fi mu jëm boy indi won benn ministre fii nii tey comme niñ ko waxe pour mu rassembler lii mënu ko kenn du ko déglu wax nga ko sànq ba boo ko yóbbu woon fenn tey dafay njëkk a wax mais bu bàyyi ba mu jeex nañ yóbbu kenn fa lañ koy bàyyi kon xa waxtaan la c' est une très bonne idée te yaakaar naa ñi ko war a dégg danañ ko dégg yaxya bañ fa jugé nak ñu ngi andat ndax tam kilifa yi xamné tay ñoo ngank dëkk bi di ay espagnol bañu déggé le grand champion doit arriver ku nekk dafa manifester pour mëna recevoir kon nak duñu def rek lu xol élément bo delu ci waat ci ñi nga xam ne ñoo fi jiite sénégalais yi di leen wax ne gis nañ seen liggéey te wax dëgg day
jambar lañu parce que yag na ñew Europe mais façon bi bu ma nexé né mosuma ko gis moy communion bi am entre sénégalais fi ak espagnol yi kon nak waaw len goor jere jeuf contane na aussi di remercier maire bi parce que déggon na ci yeen ni nit ku bax la limuy liggéey gis ngeen ko mais firnel nako en tout cas jerejeuf ci ñaari kan yeb contane na jerejeuf bon ñun dañ ko don remercier rek mom tam mu wax ni mu apprécier événement wu demb bi ak ni sénégalais yi nek ak ñom parce que né nañu fi né bari nañ ci africain mais né nañu sénégalais yi bari wuñu problème ci limu wax kon lolu fierté lay doon pour ñun ñep man nak lima def moy remercier ko rek ci ni mu mel ak sénégalais yi parce que yaatal nañ len ñëmelé waaw kon li ñu wax rek xeyna ci côté social la parce que xam nga ni afrique lañu né té am nañ ñuy soxla ibrahima yegg na ci ak mom cheikh ñew na ci touti moy xeyna du ñak ndimbal yo xamné bo occasion présenté wo ñu def ko pour sénégal parce que soxla nañu ko lolu dal la mëna teunk ne wax nañ ci waaw ye simnu ma foko le serer fo joka de nañal parce que organisation yobé doga am ke hewna men fak fo as na fak te dom lol numbi ngor mo ñi tam organiser nga yok hena nga rit ne wana nga rit nana mais ga na organisation fay nu hewna rek yeg na lu naherti na fa den bo roga fo soti ingar na merveille comme ni lay tan mahator ingara jeta foten ngit min parce qu'am bi apa afel anga den te lay jekke le fait de accepter en jam non bi men programme non te a commencer na jam fak na jam ingit min ten ñoki na jall lay ne inga nete bita fa non ba deg allet na kam den alla la nu ne me ke sa te nu na def ten taxu ke jegg na me dawa go jegg ni ka ga fam na it ibrahim ma bon a ci ko non dik parce que we ke de nongu ko indole to ñakke he jani ka ando na e ana wa go hata me ke ta senegal occasion fait présenter wa ga rek a te donel mate ware na don to fo ga me ambassade na yef anyway ngit ma fop ñoka de na jël bon ten def commune fay leg na hator rek anday me mojnam be ten def jolawé do ino fi jola leg ngi def fi la casa djega manjago djega fop mais dal wax deg in nané ringa umen def leg djega ten wax semaine diallo fofu wala ten def président fi fe ni fédération fe kon dal in nané ringa umen fi ndamir wax deg ande de serer we fi ket ken def na men mais ci bour lolu ñi fi ne bu len ñooñu wolu wul won ñun mën nañ fi ñew ba ñibi kenn duñ xol parce que nak bu ñuy xalaat recevoir comme ni ñooñu yo tax na am luñu gis ci ñoom lu len doy lu len neex tam ba bu ñew seen ben champion moy joge fa la ñew ñu ne kat duñ ñew ba ñibi te man mi di kilifa dekk bi gisuma len on gor gor lu lay laaj bu baax da dafa jikko yi gëna liggéey parce que aduna liggéey kessa la motax wax deug day bu mu déggone espagnol man ko wax da na wax maire bi lé né ko contane na di ko jéggelu parce que nak bo dé xalé it njabot mu na tagu sa kaw té ñi fi nek du ñëpp ñoy def nono xam nga comprendre na fekk bu ko wax xam na fay bu ko wax kon yeen ñi degg espagnol na ngeen len ko yegge da len kat contane nañu émotion amna mais tam djéggelu amna djéggelu djéggelu len bu baax ba tax na daan bi li yépp amé nañu xalaataat bu baax rek ñun ñëpp ba lu fi am ren wala mo mon daaw bu deweene ñu gën ko jëmmal bop non parce que li mbekté rek la waaw
ci gatta rek moy taxawayu der bu ñu le fepp mu taxaw rek war na am lu muy taxawé war am lu muy indi parce que comme dima ko waxé ku nek ab ambassadeur nga ndax suñu waxé ben sénégalais tay su defon tokki du dañ wax sénégalais yi donc ku nek war na xor rek foy tek sa tank kon yahya suñu joggé fofu tam gis nañu say mbokk say xarit jikko nañu ñew ci téru ba di suñu mbokk jolay ñoñu loolu di wax wa lima len di wax rek jolay ga ñun ak ñom ben li ñi suñu jaabi tam ñu len di wax ni ñom jolay ñu fexé ba jammam kadomas ñak jamm ci kadomas moy ñak jamm ci sin ben la ke li am ni dafa neex comme munu ñoo taggo ben lañu jamm bu amul fi lu am fele mun na ni sax li ci dess bari wul mais ñu fexé rek ba fu joola de ci kadomas sereer bi mën fa ñëmé dem parce que lool mo da am demb ak barki demb nak setané ñëw na ba indi conflit kadomas man yahay job tay bu ba sañon lolou jeex te man dama gëm ni sereer man na ci dara te war na ci man dara ñaari wax la nak ba tax na contane na ci gis len bettuma parce que non la mossa demé surna buñ ñew ba fo xamné dekkuñu fa ñom ñu melni ñom ñoo organiser affaire bi parce que non la demé onda na ci ñom di ñaan rek Casamance jamm ñewat fa parce que jamm mo fa ram jammu Casamance ñu ngoy ñaan rek yalla nako yalla def ba Casamance jamm di ko fa comme niko waxe yahya rek yakarane bepp sénégalais tay bëgg na lolu ñi moy toro di politiser lolu problème Casamance lolu tam nek na situation bo xamni day gëna jaxassé mbir mi Ah, il y a un homme qui est excellent.
en nombre mío y en nombre del ayuntamiento le vamos a dar, le vamos a entregar una copa, como he dicho antes, al rey de la lucha libre. Enhorabuena, un aplauso para él. ndax xam ngeen ni organisation yombul surtout fi ñu ne kon bu yalla defé ñu def ko ba mu sonti ci jamm té pour man satisfaction am ba ndax té réussir la bëss bi vraiment contane nañu neex na organisation bi jaar na yoon vraiment bi moy suñu ñaarël édition et vraiment ma ngi gërëm sérère yi suñu jam sérère yi di gërëm diaspora 24 yamar mané vraiment contane nañu trop tay de mom organisation bi jaar na yoon mais mënuñu wax ba mu jeex té waxuñu ci télévision bi nga xamné momo ñew pour couvrir événement bi moy diaspora 24 commencé ci sen directeur Aliou Ndiaye ñu xam ko bu baax itam mu gorgorlu investir pour réaliser ko ko li jëmono wax rek moy sénégalais yu bare ak fo mu ñu nekk buñu amati problème pour xamé ni bo xolé ci diaspora 24 parce que mën nañu ko am partout lu bare lu la umpon ci sénégalais dañ ko mën xam kon jere ngeen jëf ngeen gëna japp rek début toujours da fay compliqué mais bu yalla defé ñu xam la nak ci lay gëna compliqué parce que nit nga da nga wara jumbé liggéey duñ ci sentu njumdé té télé bi ma ngi def liggéeyam car ma sha Allah ñu ñaan rek fi seen ndort yegg télé bi rombu ko ci katanu yoon jere ñu Thank you.
te salue et en te disant grand merci mon frère. Merci beaucoup. Merci.